إنك لا تلاقي كسادا في سلعة بعتها في الله تعالى، فإن الناظم باع شيئا مع أشياء تحته، وباع شيئا منفردا وشيئين واشتراها الله تبارك وتعالى على قدر عظمة ذاته الباقية بلا إقالة أبدا، ووجد في ثمنها ما لا يحصيه إلا الله الذي أحصى كل شيء حددا. والثالث أجنتيل الدعاء موي ñaan حند قصدك فسك جبلو لحاجة جمتي آجو إسراء بيل توب ndigal tafus kon nga tofu bi hastika ci sa góob taxit aduna ak alaxira. ñettel bi ne ci taxa àgg ci yàlla mooy mbir mu ne lu mu néew néew bala nga ko dëgmal nga ñaan yàlla njëkk mu sottalal la ko, mooy tax su mbir ma sottee nga xam ne yàlla waaye du sa pexe du sa man-man. del jéema ji ak a bay topp ndigal, kon foo toll di góob texe adduna ak alaxira gu ànd ak mucc ci njàqarey adduna ak alaxira. moom la saraane wa thalithu taqdimu du'ain fi qada'i hajatin qabla tawajjuhi ilayha litakuna billahi ta'ala la bin nafs. wasra' أيها المريد امتثال الأمر تفوز بحسد سعادة الدارين مع كفاية هميهما. والرابع أجنين تلجة اعتبار حق ذي الورى موي خلم حق بروم مندفي فيهم تنيوم مندفي لوجه خالق ngir jëmmi aji bind قد صوركم ملل نلين. mu ne ñeenteel bi ci tax àgg ci yàlla mooy mbindeef yi nga xam ne yàllaa leen boole ngeen bokk nekk ci kaw suuf ngay seet ak yàlla ci ñoom te bañ a seet nañu mel, xam ne lépp rek moom ca dëgg-dëgg yàlla. te loolu nee na mooy koo ci xam ne yaa ko mag nga yërëm ko ni ko ndeyam ak baayam yërëme, te loo xam ci luy baaxal mbiram nga jëmale ko ca di ko ca laabire, loo xam lu mat a wattandiku la nga di ko ko wattandiku loo. koo xam ne moo la mag nga di ko fonk di ko ormaal, koo xam ne it yéena maase mbaa sooyewu leen ay at nga def ko ne sa bopp, di ko bëggal la ngay bëggal sa bopp, di ko bañal la ngay bañal sa bopp, fonk ko ngir yàlla. ngay seetlu nag koo gis muy baaxal ak rafetal nga di ko fonk ba di ko woyofalul sax ngir yàlla. koo gis muy ñaawal nga bañ koo jéppi, xam ne boo demee bëggoon naa baax ab nattu la. bu dee koo mën a digal nga digal ko, bu fekkee mënoo ko digal nga ñaanal ko yàlla may ko tuub te dellu ci sellal ak rafetal. mu ne sax koo ci masoon a xamee ak dëng gannaaw ba nga gis mu tuub di rafetal, da ngay fàtte la nga xamoon démb ci moom ci dëng, jàppe ko rafetal gi mu toll, fonk ko di ko woyaflul bañ koo xoole démb. te lu yàgg-yàgg nag moom bul añaane kenn, bul bañ kenn, bul doyadal kenn, ñoom ñëpp na nga leen jàpp te lépp yàlla rek tax nga di ko def. moo la wax ci saraaba ne war raabihu i'tibaaru xaqil xaaliqi fil xalqi bi raxmati saxiiri wa bi ixtiraamil kabiiri wa bi shafaqati alal xaasi wa bi tawaaduhi lil mutiixi maal ixsaani lil xaasi baxda
إساءته وتوبته من الإساءة بغير حقد ولا هوان لوجه الله تعالى الكريم الذي خلق الخلق وأحسن صورهم. والخامس جروميل با الإقساط موي ديكو دومو لا تفرطا بول ساغان ولا تكن تبول نك مفرطا دي اجي أبل في أي شيء انت مومو مبير. juróomeel bi nag ci yi nga xamee ne day tax àgg ci yàlla te moo ci mujj kon ci wàññi bi dina mooy gannaaw boo joxee farata yi lépp loo xam ne lu yàlla bëgg la te àggul ci doon farata ci yow nga di ca def kem sa kàttan te bañ a ëppal bañ a yeesal. xëy na sax lu baax du ëpp waaye dañuy bañ nga jekki-jekki yenn ca loo xam doo ko àttan jekki-jekki daal di koy yenniku dàcc daal di toog. kenn ku ne daal am na loo xam ne ci la ko yàlla gën a féetale ak manam ni ki kee yàlla ubbil na ko ci ak mën a julli kee ci ak mën a woor kee ci ak mën a jàng ak jàngale kee ci ak mën a taxawu nit ñi ak seeni soxla kee ci ak mën a daan dooleem def ci yoonu yàlla. kenn ku ne daal bunt bu ko yàlla ubbil ci yu baax yi da cay góorgóorlu di ca sàkku ndolinal yàlla ak ngërëmam te nag bañ a ëppal ba di ko yenniku bañ koo xomp itam dagam fee mu jëm ëllëg dara du fa doy lu mën rek na ko def te yàlla tax. foofu nag bu dee ci wàllu naafile ci julli jot na caa wax la mu ne ak diggu doomu la nga xam ne boo ko defee ci naafile julli moom ëppaloo yeesaloo. loola mooy bala ngaa julli tisbaar naafila ñeenti rakka ñaar sëlmal gannaaw boo jullee tisbaar ba àggal teg ca ñaar mbaa boog nga teg ci ñeent moom itam ñaar sëlmal bala ngaa julli takkusaan moom it naafila ñeent ñaar sëlmal gannaaw takkusaan moom amul naafila. gannaaw boo sëlmalee timis it naafila ñaari rakka gën jaa néew. nee nañu moom ci boppam daana digle boo sëlmalee timis nga naafila ñaari rakka bu jëkk ba gannaaw faatiha qul ya ayyuhal kaafiruun rakkab ñaareel gannaaw faatiha qul huwallahu ahad. ba tey gannaaw timis boo defee ñeent mu gën a baax boo defee juróom benn mu gën a baax ndax juróom benn dañu ne boo ko defee gannaaw ba nga sëlmalee timis te diggante boo waxoo fi benn baat bu aay dana mel ne jaamu yàlla gu sell lu tolloog fukki at ak yaar moo tax mu ne gannaaw timis ñaari rakka waa am nañu wax juróom benn ba tey bu yooree nga sàmmonteeg naafila yoor ñaar moo ci gën a néew ñeent baax na juróom benn nag moo gën. ñu ne nag naafila yoor deesu ko weesale juróom-ñett moom ndax bañ a juyóog sunna. ba ca mujj nag mooy gannaaw boo jullee gee nga def fukki rakk ak ñaar ak wetar xam ne fukki rakk yi da nga cey teg safa muy fukk ñaar nga teg ci wetar muy fukk ñett. loolu daal nee na ak digg doomu la moom ci naafilay julli yi. moom wax ca salaaba ne wal xaamisu an takoona muqsitan bila ifraatin wala tafriitin wa min al iqsaati an tusalliya arba'a rakahaatin qabla salaati duhri wa rak'atayni ba'daha wa fi riwaayatin arba'an wa arba'an qabla al xasri wa rak'atayni ba'da al maghribi wa fi riwaayatin sittan wa sitta rakahaatin waqta duha wa fi riwaayatin rak'atayni.
wasnatay hashrata rak'atan ba'da al-isha'i ma'a al-witri fa hadhihi hiya as-sunnatu al-muqimatu. yaa taalibal wusuli yow aji sàkkoo àgg lil maliki jëm ci aji moom ja muy buur ba yàlla xaalif na nga juyoonteeg arbaxatan ñeent la des sulooki fa soobu ga hum ñoom alxida ñooy dëgg-dëggi noonu ya li kulli man ñeel képp koo xam ne araada bëgg na taaxata man topp buur ba nga xamee ne yuuli dana méngale mbaa dana jox alfata cam sa almuraada na mel ga. dafa delluwaat ci soññee bi ak laabire bi ne yow mi bëgg àgg ci sa boroom ba tey am na ñeenti noonu yoo xam ne faaw nga jéem a bërinteeg ñoom ndax ñooy dox sa digganteeg sa boroom. ñooñu nag mooy iblis wa nafsu ak bakkan kadhalika naka noone alhawa bànneex wa mislu zi kem yii la adduniya adduna mutihuha aju topp seen hawa daanu na mooy xawiku na rot. neena ñeenti noonu yi mooy saytaane ak bakkan ak bànneex ak adduna mi yent yi nee na ku leen topp rek faw mu xawiku daanu. dafa leeru sax ci saraa bi ne ku topp kenn ci noonu yi rawante na topp ñeent yépp. bu fekkee daa fekkoon mu sóobu ci yoonu yàlla mel ne ko aw yoonu texe faw mu xawikoo ca yoonu texe woowee daanu ca suufas texee di. su fekkee jotoon sóobu nag dafa nekkoon rekk ci wari àdduna kon day xawikoo ca wari àdduna yooyee daanu ca toskarey alaxira. am la saraane yaani ann mutiha haulaai bila muxaalafatin hawa ay saqata min samaa'i saxaadati ila ardi shaqawati in kaana saalikan wa saqata min gururi dunya ila waylil axirati in lam yakun saalikan. fal tasjun na nga tëj alkulla képp ci ñoom wa kassir te nga dammate assilaaxa ngànnaay la watlub te nga sàkku wusoolan àgg lillasi jëm ci yàlla mi nga xamee ne yoot yi dana joxe alfalaaxa texe. fal tasjun na ngay tëje ak seytaane bil jooxi ci xiif ba mooy xiif ba alwasati ba diggu doomu wal tasjun te nga tëje adduniya adduna bi buxub di man ci bañ ka nga xamee ne xasata jeng na wal tasjun te nga tëj an nafsa bakkan ba bi kasrati sahari ci barik fog mooy ñàkk nelaw amal hawa ndaal bànneex fa si juluhoo kasoom ba zahara feeñ na sumtan mbirum muy noppi. mu saraa ko ne yaani annahu yuusiika ayyuhal muridu saadiqu bi muxaalafatil arbaa wa humu shaytaanu wan nafsu wa dunya wal hawa fa in aradta an tuxaalifahum fatlub maarifata silaahi kulli waaxidin wa sijni kulli waaxidin. fa sijnu shaytaani rajiimi an tudiima aljuuca almutawassita qabla kulli aklin wa silaaxuhu ashibahu almufritu fa kullu man laa yajuucu min almuridiina fa innahu laa yufaariqu ashaytaana ahabba am kariha. wa sijnu dunya xuslatun xamman lam yastaqimu wa silaaxuha
liqaa'u man laa yanfa'unaka wala tanfa'uhum fillahi ta'ala wa sijnu nafsi as-sahru bima yurdi Allah ta'ala wa rasulahu alayhi bi alihi as-salatu was-salam wa shilahuha an-nawmu bila daruratin wa shilahul hawa kathratul kalami bi ghayri dhikrillahi ta'ala wa ma walahu wa sijnuhu sumtu an kulli ma la fa'idata fihi dane ñent non yi mom te moy seytaane ak bànneex ak àdduna ak bakkan soo bëggee bëreeg ñoom kenn ku ci ne da ngay xam ngànnaayam la nga xamee ne mën naa am mu gaaw la koo songe nga daal di gaaw damm ko bala mu la koo songe dafa njëkkee nag seytaane te bi yoon moom daa wax ne seytaane ngànnaayam li nga xamee ne ci la lay gaaw a songe daaneel la mooy reggaay bu ëpp fekk na dara wax ci téere yi ci des ne seytaane moom ngànnaay lam lay gaaw a jekkoo mooy sàggan ci tudd yàlla waaye nag ndegam seytaane moom day daw ci dereti nit te du ko yëg te reggaay boobu day tax nit gën a bari deret gën a sàggan fi kon moom daa wax ne reggaay bopp mooy ngànnaay li nga xamee ne ci la seytaane gaaw a jekkoo kon boo bëggee bëreeg moom da ngay saxal xiif boo xam ne day diggu doomu maanaam bala ngaa lekk rek mu wóor la ne yow mi aajowoo nga lekk gi bu wér te it boo dee lekk bala ngaa regg bàyyi soo ko defee da nga wér da nga sawar mu ne nag taalibe yi koo ci xam ne na nga wuta xiif du mën a tàggoog seytaane bu ko neexee ak bu ko naqaree képp koo xam ne na nga wulaa xiif rek na la wóor ne faaw seytaane ànd ak yow bu la neexee bu la naqaree mu teg ci àdduna ni àdduna moom ngànnaayam li nga xam ne ci lay gaaw a songe daaneel la mooy nga bari la jaxasoog waa àdduna jaxasoo boo xam ne mënoon naa ñàkk te amul njariñ boole ca yow nag ngànnaay la nga koy gaaw a gañee mooy ngay beru mbaa boog ngay jaxasoo boo xam ne mënta ñàkk mbaa day jaxasoo boo xam ne day jaxasoo bu am njariñ mu teg ca bakkan moom dadaa wax ne regg ci boppam ci la lay gaaw a gañee kon yow soo ko bëggee gañe da ngay nangu xiif fii nag moom da ko wëlbati ne bakkan daal ngànnaay li nga xam ne ci la lay gaaw a gañee mooy bari ay nelaw soo dee bari ay nelaw sa yaram di nopp luy dal sa bakkan dal lay gaaw a jekku waaye nag boo dee néewal say nelaw di nelaw rek loo xam ne mënta ñàkk ngir sàmmee ko sa wér daal jóg nekk ci lu baax kon sa bakkan du la mën a gañe bànneex nag moom na mu ko daan waxee soppi ko wut ngan bànneex mooy bëgg loo xam ne dalay lor mbaa boog mën na laa yóbbu ci lu lay lor donte sax agul ci araam mbaa sib rawante na nag muy lu araam mbaa lu ñu sib bànneex moomu nag ngànnaay li nga xam ne ci lay gaaw a gañee mooy ñàkk téye soo làmmiñ di bari la wax joo xam ne amul tuyaaba loolu daal boo ko defee rek sa bànneex daal lay gaaw a jekku yow nag kaso ba nga koy tëj ba gaaw koo jekku mooy rek téye soo làmmiñ ci jépp wax joo xam ne amul tuyaaba tambihun hada kulluhu bi sharti an takuna fi yadi shaykhin aarifin faraga
min mujahadati nafsihi wa jamihi a'da'ihi wa illa fa min babi kam min sa'imin laysa lahu fi sawmihi illa al-ju'u wal hatashu mahadallahi ta'ala. dafa andi nag ñaari yeete foofu. benn yeete bi mooy dane li mu wax kat boo ko bëggee def mooy bëree bakkan ak seytaane ak bànneex ak àdduna doo beru yow rek bëgg koo defal sa bopp mel na kuy tërbee sa bopp da ngay fekk sëriñ boo xam ne aw na ci yoon wa jaar ba jàll ba àgg mu teetale ci nag ci nii ñu waxe waaye yow dong boo dee jéem a beru di ko jéem itam da ngay sonn te doo jariñoo mel ne la ñuy wax naa baraana kuy wóor te koor ga du ci am lu may xiif baag marwa. bu dee nag kon nun ñi nekk ci yoonu sëriñ bi bu nu gisut ku nu teete ci wàllu tërbiya googu kon dañuy taxaw rek ndigal yi muy ndigle ci téere yi te boole ci di bari la jàng xasaay itam yi def ko muy sunu tërbiya jàpp ne ma nga nuy tërbiya. yeete ñaaral mooy tambihun hada alladi dakarahu almuallifu min al aslihati wa sujuni fi xaqi saliki alladi yuridu alwusula wa ama alwasilu alaarifu fa bi maasilin xan dalik. ci ay mbindam yu bare bari niki booy jàng ci tazawudu shubbaan ak ci maxaaliqu niiraan ak ci zaadu dawi taallum bu ci nekk dana di tudd ñeenti noon yi muy saytaane adduna bànneex bakkan wax ne it kenn ku ci ne am na ngànnaay loo xam ne boo yeexee mu songe la ko dal lay daaneel waaye yow it am na kaso boo xam ne boo gaawee dugal ko ci rek dal nga koy ëpp doole du la mën a gaañ. mu ne loolu lépp nag ka aw ci yoon way dem te àggagut moo ma tax di wax waaye ka àgg dëgg-dëgg moom taxu muy wax ndax kooka du gisati lu may yàlla te mujj sax léppam muy ay waxam ak lekkam ak naanam ak mboolem jëfi aadaam ni ki xeeti jaxasoo yi sax yépp day soppiku ak jaamu yàlla du doonati aada kon kooku taxul ñuy wax. ba tey rek nga seetluwaat ne bu ma saa tudd ñeenti noonu yooyu bay tudd seeni ngànnaay ak di la wax seeni kaso nam ko daa waxee bokkut ak ni mu ko waxee fii am na ñaari wuute. boo seetloo fii dafa wax ne seytaane moom reggaay bopp mooy ngànnaay li mu lay gaaw a songe daaneel la yow nag kaso ba nga koy tëj ba du la mën a gaañ mooy taqoo xiif bu dikk doomu. dadaa wax nag naa seytaane ngànnaay li mu lay gaaw a jekkoo mooy boo sàgganee ci tudd yàlla nga xam ne kon yow kaso ba nga koy tëj mooy bari la tudd yàlla ak di ko fàttaliko. bakkanit dadaa wax ne ngànnaay la mu lay gaaw a songe daaneel la moo di regg nga xam ne kon yow taqu xiif moom nga koy tëje kaso xiif bu digg doomu. fii nag moom mu ne bakkan ngànnaay lim lay gaaw a songe daaneel la mooy bari ay nelaw bay nelaw lu ëpp la nga aajowoo. kon nag yow kaso ba nga koy tëj mooy di néewul say nelaw di yem rekk ci loo xam ne daal mënta ñàkk ci sa wérug yaram lu ko weesu rek nga nekk ci luy gërëmloo yàlla sa boroom dëppoog la yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam andi yooyu yaar rek ñu am
ak wuute ci nam ko daan waxe ak nim ko waxe fii yaa ayyuhal muridu yow taalibe bi laazim na nga taqoo al adaba teggiin fa innahu naka teggiin yekk fii dana fekk al balaa a balaa wal wadaba ak ñaawuk mbir al wadab mooy suul xaal wa minhu bokk na ci teggiin rahmatu saxiiri yërëm ndaw bi ixtiraami man ànd ak ormal képp koo xam ne kaana nekk na fawxaka ci sa kaw fadali nahjul maraami mooy yoonu am càkkutéef la wa minhu bokk na ca moom jaalu ko sag def allazi ka nga xamee ne maa taltaxoo yemoon te nga ak moom kanafsika niki sa bopp walud te na nga wéeru bil muqaddimi ci aji jiitale ja muy yàlla ak bil muqaddami ca kañu jiital dana wax ci saraa bi ne mën na bil muqaddimi ci ak wet mën na itam bil muqaddami ci ak wet ndegam nag yar ak teggiin mooy lépp moom la mu jële li des ci téere bi tàmbalee ko ci waxanteeg taalibe yi daldi ne yow taalibe bi bu mën di doon rek maa ngi lay dénk nga taqoo yaraki teggiin mooy tax nga mucc ci balaa mucc ci yàqu ak yàqule taqoo teggiin day tax nga mucc ànd ak baaxle biir ak biti mu ne nag yoonu teggin moom ci gàttal mooy képp koo xam ne yaa ko mag nga yërëm ko ni ko ndeyam ak baayam yërëme képp koo xam ne itam moo la mag nga fonk ko doonte sax da di ab jaam bu bokk ci waa Éthiopie fekk na nekk di ab jaam te bokk ci waa Éthiopie taxuta yamaay waaye nag waxin rek la mel na rek ni nga koy waxee ci wolof naa doonte da di ab pël fekk na nekk pël taxuta yamaay képp ku la féete mag rek ne na nga ko fonk ormaal ko teral ko te yàlla rek tax ndax yàllaa ko def mu féetale ko mag te mën na laa def nga féete ko mag de sax xëy na yàlla moom nga ne la muy def ci nit tëkku ko ci ak mage ak ngone waaye nag ndegam moo la féete mag rek fonk ko te yàlla tax képp koo xam ne nag yéena maase sorewu leen ci tolluwaayu ay at nga def ko ne sa bopp di ko bëggal li ngay bëggal sa bopp di ko bañal li ngay bañal sa bopp loolu moom la saraane yaani anna mulazamatal adabi takfi al balaa wal wadaba wa huwa su'ul xaal wa anna min al adabi an tarxama zaxira wa takuna lahu kal abi shafiq wa kal ummi arrahimati wa an tuwaqira al kabira wa in kaana xabdan xabashiyan li wajhi llahi taala al karim allati jaxalahu akbara minka sinnan wa in kaana gayra muctabarin fil mawaahibi wa min al adabi an tajxala mislaka ka nafsika bi an laa tuxjilahu wa an laa taxqirahu wa tuxibba lahu xayran laa dayran sa moroom bul ko teg gàcce bul ko xeeb di ko bëggal aw yiw ni nga koy bëggale sa bopp di ko bañal lépp luy lor ni nga koy bañale sa bopp mu jàll nag ci saraa ba ne wa minhu an laa tatawakkala illa ala llahi taala
الذي يقدم من شاء ويؤخر من شاء وأن لا تلوذ إلا به إن عرفته أو بالذي قدمه عليك وجعله إماما لك إن جهلت به فاللواذ بالعارف طريقة الوصول إلى الله تعالى لمن وانت يخبى ويروتي يالا باكو يالا جيتال لا نه bokku na ci teggin nga baylo yalla wakirlu ci mom su fekkee ne may na la nga mën a àgg ci moom te doo fa jaarale kenn kon na nga wéeru ci moom mu حبيبك الذي كفيت